nan fagn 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 wacha cha. Vous êtes président de la République. Yow ñu lay xaar ci nga régler problème éducation avec santé bi nga doon mbeurum lamb yaadou mbeurum lamb motax ci Paris manileen nak mom bu ci dara dessul lulul wacha cha mom set len ci gaay yi puisque man woutal len ma gu gëna yamma mbay waaw puisque non du affaire mbeurum lamb ay wacha cha gi ay fagn fagn fagn. C'est pas sérieux, hein? Macky Sall mi tay deuxième tour bi mu waré dem ak Ablaye Wade xam nga mom ab ragal bi mu waré dem ak Ablaye Wade deuxième tour dafa tiit xamni amul sécurité mom mo ñaan Ablaye Wade ne ko dama bëgg nga jox ma ngannaay nga jox ma karangé. Ablaye Wade ci yewenam moko jox 20 éléments 10 yu bip nga xamni c'est l'unité d'élite de la police ak 10 yu GIGN ñu and ak mom diko haar parce que ragal la bu reuy ragal bu reuy la li muy jema wacha cha yeb bo moy ragal bu reuy reuy la